wa inni a'uuzu bika wa surriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi fi teew yëpp ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul aam li taifatul muridin. nee na daanañ ko wax nag ngir fa ñu nekk moom rek lañ fa nekkal, waaye nag suñu waxinu tey wii ci làmmañam lañ koy waxe ndax yëg na ni xam na ni tey jii ñoo ngi fii ci biir bi def jotaay bii dugg na ab noppam alhamdulilahi rabbil alamin. tey nee na ànd na ko ak ñun. nee na dafa am wax lu neex ñu ci porte parole di ab jarbaatam wax di Serigne Cheikh Abdou Latif moom Alhaji Abdou Ndoye mii ñoo taxaw fii ci bunt bi ci 10 heures mu daal di woote ñu xamal ko bis bi, xamal ko ni li tax ñu yeex koo wax dañ caa bañ lenn luy jóge foofee di ñëw fii ndax lii fi mat a fàggu lépp taalibe yi fàggu nañ mu ni ko nag nee leen manoon nañ koo yëg ba tàmbal te sunu ñàkk Alaaji Abdu mee ni ko lépp baax kon loolu doy na sëkk ak cant. nee na noyit tekki ni yéen waa Pire damay ànd ak yéen dem, du ngeen taxaw tey du ma taxaw. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu demaatee ba takkusaan ab taawam woote di sëñ Koso daal ni sëñ bi bëgg na ci mbir mi lool ci mbir mi lool yëg na ko lool itam, waaye nag mu ni sëñ bi loolu war na la. nee na ñoom it ñu ni ko alhamdulilahi rabbil alamin mu ni ko moom day mu dugg am noppam doon la bëggoon ko ndegam am na nag sant nañu yàlla. nee na ba mu noppee moom it loolu te 4 heures la sëñ Fallou Ndoye mii la fi fekk mu jox ko boole ko ak moom ñu àggale seeni waxtaan. kon nanu maase ànd sant yàlla bu baax a baax a baax xam ni moom mi ni liggéeyal yëg na ni ñoo ngi koy liggéeyal. lii liggéey bi nag bërki démb rek ci alxames ji fii ci garab gi nee na dafa toog moom Alaaji Fall Massar Góora Diouf ak sëñ Cheikh doomam daal di waxtaane bis bi ni leen day jullit yépp ameel nañu ngërëm ci Ahmadou Mountakha ndax day fii ñuy toll ci ay yitte ak ay aajo ak i tiis ak i coono def na tawasul ci diggam ak Cheikhul Khadim ak diggam ak boromam ñaan yàlla te it ku ne xam na ni yàlla wuy na ko te it nag tudd ca boppam tudd ca doomam. nee na noonu la ko waxee sëñ Cheikh it mu wax ko nee na mu ne ko ñun taalibe yi ñoo ko war a tudd ndax moom mënuñu koo ñàkk
kon ñun nanu àndaat toroxlu ci sunu diggante